auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen di ziar di leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu aman mbégte bu baax dikk di àndaat ak yéen naafila guddik weeru koor gi waaye ñu leen di fàttaliwaat wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñuy wax si hadis bi muy hadis bu am solo di wax si ngi neelu weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne isaa jaa ramadaanu futiyat abwaabul janna wa xulliqat abwaabun naar wa sufidati sayaatiin nee na weeru koor su ñëwee juróom-ñaari buntu aljana dañ koy tijji tëj juróom-ñaari buntu safara yi waaye seytaane mi nga xam ne bëggul dara lu baax te képp ku yàqule moo la yàqal dañ koy daal di jàng kon mbokk yi tey di guddi fukkeel ak juróom-ñett ñu wax ne képp ku ci julli fukki rakaa bu ci nekk gannaaw faatiha sa bisma ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwa allahu ahad bu ci nekk benn yoon mel na ni ko moom àdduna si yépp ak li ci biiram ba noppi dundale ko ci yoonu yàlla te xaraf wu ci nekk des na ko ci tabaxal dëkk bu rëy ci aljanna mel na ni it ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da koo yendoo woor di fanaane julli mel na ni it ku jàng alxuraan téeméer yoon aj téeméer yoon umra téeméer yoon te des na ko ca bindal tiyaaba joo xam ne yàlla rekk moo xam na mu toll te balaa génn àdduna dana gis gërëm ci aljanna te bés penc baa du gis lu mu ragal wala lu koy jàqaloo ba muy tàbbi aljanna wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin wa kammilan kulla ma naqsiduhu wa habdana kulla ma naqtari allah